damay abbu am xel mu ñaw ak yi xalaat yu doy ndax ma jëm leen a wax ay mbiram ku sopp Sëriñ Abbas dinaa jëm ci way wi di sant ngërëm sëriñ bi di alxaaji Abbas ma dem defaalal ku kuy gor te doonul purux di santaale bur yàlla ci xéewalam sëriñ Mansour sa baay ku yee nit jégal ko defal koy mbiram xamal ko boroomam ba dootul gëlëm ku sopp Sëriñ Abbas waaye loxo ñu màggal maam Abbas waaye def leen nii sëriñ Mansour sa baay jëriñ ko jubal ko ba sax ab xolam di néegu borom bi lu baax di jëfam Sëriñ Abbas te doomam akub taalib yëpp yem ci moom ci yéenem ci léppam ba ci xam-xamam Sëriñ Mansour sa baay te bëggul sëriñ mukk nekku turam budul yeete kat moom du soppiwu turam Sëriñ Mansour sëtub gumba galaay ma jaar ak ma taar ma yuuga balam tooro adnaan layam ku sopp Sëriñ Abbas defal ni ñu màggal bàyyi Sëriñ Mansour radiyallahu taala anu mu jaar nge ci càmbeen ma sër joo bandar di yéem lool sëriñ si ci ñëw ga xelam Sëriñ Abbas ba jàngam ba jeexee lu soobu di xamle lu di téere xam-xam te jaaxal ñi xam Sëriñ Mansour sa baay ci 16 ans la jël wér de sistek ci ci góoram gu siw ga moo ko jox aw sasam ijaazaal ko itlaq ko bal xaw mi tam ci fanweer yu at yu teg ñaari at yi atam ku sopp Sëriñ Abbas waay loxo waay Muhammad li daa moo ko yéegee xamal ko boroomam te woon ko dem day ko cëram Sëriñ Abbas ci dundew ñaqam bal di duysal ñoñam la gor àll ñaan yàlla ci xéewalam mu gor taaba gor xayra woo bépp nit ñëw leen du jaamu borom bi ñu gëm Sëriñ Mansour sa baay jóge wowlu jaar njaagu rey dëkke ngi jóge na wowlu jaar njaagu rey dëkke ngi ci samedi rajab moom weeru yàllay ganam Sëriñ Abbas Sëriñ Mansour sa baay muxaddamu ma Mawdo baa ngi sa baay ma yoro kusut kii ci miiras du am ku daan gis yeneen bi ak it Cheikh Tidiane bët ak bët te ànd ak di waxtaan itam Sëriñ Abbas sa yaay daan na julli ci yeneen bi lim ba ñaar fukki junni la lii mooy li am ku sopp bàyyi Sëriñ Mansour ku naan kaasi Mam Mawdo ay yooni yoon ci sa gram mu di junjuli doy na ndam Sëriñ Abbas musul jël bind waaye ku sopp Sëriñ Abbas defal ni ko def yàlla nga fekki déwén su wér dul di bind te dëkk di gind di naat di dundal xolam Sëriñ Mansour sa baay ba ubbeeku daw man ci saar wi di saala ci aaya fukk ak benn lum jaate xam Sëriñ Mansour sa baay ci xam yàlla géej la ci yoon wi tiijaan la ci biir yoon wi njiit la bu am ay cëram Sëriñ Mansour sa baay te mooy doomu ruu Cheikh di mbootam ci fépp ñu santal ko yàlla ci may gi mu am Sëriñ Abbas te jub xocc doy na kiraama sëriñ bi lu dul yàlla neen la Sëriñ Mansour te neen doo ca jëm Sëriñ Abbas li mum sitt sew na te ànd ak mbiram ba léppam di set li may xewam Sëriñ Mansour sa baay juróom ñaar ci yaayam ci samdik rajab latifam turam wéet ku juutal ko xam te saalaay juróom ñaar fukkeel ba yu bassaruuna di tolloog wa rabbi turam ajam sax juróom ñaar la booleeg bërëb bi ci juillet la làqu te xam ngeen nitam Sëriñ Mansour sa baay
ku ràññee xetuk fen la ak jëw tamit di njiit ñaari yoon yow du gis ngam jibam sëriñ Abbas sagal nganu ci way yu yéeme te doy arab ak wolof ma